وبالبشارة والسرور عند مماتنا وفي النسور وصليا وسلما على النبي وآله مع الصحاب النجبين واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الصحاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها واقها سعادتي يا ربي يا والتف بنا وحولنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا وسلما على نبي وسلم وقدي به حاجة كل مسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xamante ni yéen a nuy seetaan noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen jox seen wàccuwaay di leen yëgal ni comme ni ko sama jëwrin ji ma jiitu léegi waxe woon sëñ Bira noo ngi leen di yëgal bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci Touba Risso te mooy bisu xasida Touba Risso ñu jàpp ko ci samedi le 28 décembre 2019 di ci woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waaye di ci woo képp koo xam ne kii jàngkatu xasida nga moo xam kuy jàng ci kaw la moo xam kuy jàng ci suuf la di ko yëgal mbooleem képp koo xam ne kii am nga kuréelu xasida tàmbalee ko ci fii ci biir dëkk bi mbooleem kuréelu xasida gu fi ne ñu ngi leen ciy woo di woo waa Kuul di ci woo waa Mbaakaloo di ci woo waa Selko di ko yëgalit waa Xàndan di ko yëgal waa Njuureen di ko yëgal waa Ndëkku di ko yëgal waa Lisaar di ko yëgal waa Sàq di ko yëgal waa Njëndëkku mbooleem fu kuréelu xasida nekk te ne ci gox bi rek ñoo ngi leen koy yëgal waaye ñoo ngi koy yëgal képp kuy jàng xasida te nekk ci biir réew mi ak bitim réew ku mën a doon ñoo ngi la koy yëgal noo ngi ciy woo nag sunu bokki soxna yi ñu ngi koy yëgal ñëpp képp koo xam ne kii daal liggéeyal sëriñ bi rek ñor na la ceeb gàttal ñu ngi la koy yëgal noo ngi ciy profité di ci nuyu nag kilifa diina yi ne ci gox bi ku ci mel ni sëriñ Moulay Fall ku ci mel ni sëriñ Abdou Kana Diop ca Daaru Diop ku ci mel ni sëñ Bas Diop ca Touba Diop ak rakkam sëriñ Fallou Diop ñoo ngi koy yëgal itam sëriñ Baba Ngom ca Lonkaan di ko yëgal waa Daaru Kanji di ko yëgal daal sëñ Modou Fall Jaxate ca Kuul waaye képp koo xam ne kii tudduñu la it xale fatre waaye ñëpp ñoo ngi leen koy yëgal di ci woo ñëpp muy 28 décembre niñ ko waxee woon di ci sàkku teewaayu mbooleem julliti tey ñaan képp ku ci teew sëriñ Touba faj sa xaaju ci zahir ak ci baatin yëgle bi nag ñu ngi ciy jiital monsieur le maire sëñ Bira wax na ko léegi waaye dañ koy tuddaat ndax day kenn koo xam ne kii dëkk bi rek moo ko ñor kon ñoo ngi ko koy yëgal bu baax a baax di ko yëgal itam ñëpp rek ngir bañ a nekkaat di tuddaat ñu tuddoon waaye daal ñi ngi taxawlu foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal bis bi waa Touba Risso ñoo àndandoo bootu ci kuréelu xasida gi ñu wax xidmatul xadimi nga xam ne ñoom ñoo organiser bis bi mboolem daayira yi ne ci biir Risso àndandoo xàccandoo di dóorandoo di ko bis bi ñoo ngi ko darajaale sëriñ Amsatu Mbàkke ndax sëriñ Amsatu Mbàkke yaakaar naa ni képp koo xam ne ki yaa ngi jàng ci xasida ci Sénégal waaye waxuma la Sénégal waaye ci réew mi xam nga ko pas-pasam ak njàmbaaram ak dox gi muy dox ci xasida ndax moom day wax ni bisi xasida yëpp jàpp na ni sax bisi boppam la kon ñoo ngi ko koy yëgal Mbàkke Balla di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak képp ku ànd ak moom liggéey bi di ko yëgal itam sunu kilifa gu baax bu ñu wax sëñ Maxtaar Mbàkke moom itam nekk fii ci Ngaay Mexe ak njabootam waaye di ko yëgal itam mbooleem kuréelu xasida yi nekk biir Ngaay bu ñu tuddee Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos bu ñu tuddee waa kër sëñ Maxtaar Mbàkke bu ñu tuddee it oustaz sëñ Daam Njaay ak mbooleem kilifa gu fa ne ak Matlabul Fawzayni ak mbooleem kuréel gu ne xasida rek nekk biir Ngaay ñu ngi la koy yëgal
xanaa nag fi ñuy daaneel rek mooy ñu ngi soññ ñëpp di woo ñëpp di ñaan képp koo xam ne ki yaa ngi ci biir dëkk bi rek su bis baa nga ñëw jàpp ci liggéey bi moo xam ca waañ wa nga nekk moo xam ca café ga nga ne moo xam ca biir bâche ba la moo xam fu mën a nekk waaye na ñëpp ñëw jàpp ci ñu dalal suñu gan ñi ndax gan ñi kat gani Serigne Touba lañ ndax képp koo xam ne kii daa bàyyi ko fu mu jóge ñëw ngir jëmi Serigne Touba nga teral ko kookee wuutewul ak Serigne Touba jógoon fu mu jóge ñëw dal sa kër nga teral ko kon nag noo ngi ñaan yàlla tàbbal na ci biir la Serigne Touba ne woon waqdi hawaa'ija alladina daamoo fii xidmatin wa hablahum ma raamoo yow yàlla fajal xaajo képp koo xam ne kii mi ngi may liggéeyal waaye képp koo xam ne sax na ci ma liggéey bi lim bëgg lépp na nga ko defal kon foofu la ñuy taxawloo di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon bis baa ngi noonu le 28 décembre la samedi incha allah 28 décembre 2019 fii ci Touba Riso. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye di feddaliwaat sunu kóllëre ci ki nga xam ni mooy xaadimal Moustapha radiyallahu taala anhu. ñu ngi ñaanal ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ba lépp loo xamante ni namm na ko ci liggéey maamam ji suñu borom defal ko ci lu kawe njortam waaye naka noonu di ko ñaanal ki nga xamante ni mooy Cheikh Jëmb Fall xalifa général des Baye Fall. su ko defee ñi ngi nuyu waa dëkk bi ñëpp waaye di commencé ci nuyu bi ñi nga xamante ni ñooy borom dëkk bi di Baye Modou Fall ak Baye Góora di nuyu ki nga xamante ni mooy imam Ahmad Samb di imaamu dëkk bi ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp. waaye di nuyu ki nga xamante ni moom la suñu borom teg ci gox bi muy monsieur le maire Modou Fall. bu ko defee xam naa ni kàddu soññee lay doon rek jëm ci li nga xamante ni mooy bis bii nga xamante ni bisu xasida la Touba Riso Fall ñu jàpp ko le 28 décembre tombé ak li nga xam mooy samedi. su ko defee soññee lay doon ci jullit yëpp rek ak taalibe yëpp ñu xam ni bis bi kat kin koy defal kenn rek tax ñu koy def. muy Serigne Touba radiyallahu taala anhu. su ko defee dañ koy def rek ci gém koo teg ci aw yoon comme ni nga xam noonu la ko bëggee woon nekkul loo xam dañ koy woote ngir folklore wala leneen waaye lépp rek dañ koy teg ci sunna mu dëppoo ak bëgg-bëggu sëriñ bi te bëgg-bëggu sëriñ bi kat buñ ko waxee mooy bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg-bëggu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg-bëggu suñu borom subhanahu wa taala. kon ñi ngi ñaan rek lépp dëppoo ak ngërëmul sëriñ bi nga xam ni sëriñ bi kat bi mu fi dikkee moom deful woon lenn loo xam daa wuute ak sunna. asalaamaaleykum wa rahmatulah bokk na ci li mu wax. jullit yi mbokki taalibe yi lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadullah. waaw li ma fas yéeni def daal mooy beesal li nga xamante ni mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waxaat ni nadaafatuhu kulli min allahwi tagharat wa sunnatuhu insa rabbi ubayyinu. kon li ko ñoroon rek mooy yeesal sunna jamono gi nekk. sëriñ bi ñu fàttali indiwul lenn loo xamante ni lu yees la waaye day am solo saa su nekkit ki nga xam ab taalibe la jamono ju nekk muy sax ci li nga xamante ni mooy liggéeyal sëriñ bi ndax sëriñ bi kat képp koo xamante ni da nga koo liggéeyal mu fay la ci lu amul benn sikk sàkka ndax waxan na ni xafistuma sinat anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri man sëriñ Tuubaa day li ma mokkal raw na sax lu nekk ci ay téere kon yow mi nga xamante ni ab taalibe nga wala képp koo xam da ngaa nam ma jëm ci suñu borom bul féeteerlu ci di ma liggéeyal. waaw waxaat na ni inna alladina saarau li xidmati falahumu diyaara wasta jannati ñi nga xam danoo njëkkante di ma liggéeyal maa ngi ñaan yàlla ëllëg nga mayoon ay kër ca digg àjjana waaye tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati kon loolu rek doy na sëkk ñu war a laxasaayu liggéeyal sëriñ bi bu bis baa ñu daje ñun ñëpp fexe faa jàng alquraanu karim jàng fa ay xasiida waaye lépp ñu teg ko ci bëgg-bëggu sëriñ bi su ko defee xol yëpp sedd su ko defee ëllëg yowmal xiyaamatil akbar sëriñ bi mën noo fay ñun ñëpp te yaakaar naan suñu fayee ñun ñëpp danañu bëgg kon daal ñi ngi soññi ñëpp di fàttali ñëpp bis bi. mbooloo mi xat-xati jamono yo waaye ni ñu ko bëggee woon sax war naa gën a yaatu nii waaye ku dégg communiqué bi rek nga xam ni
lépp dañoo bëgg bis ba jàll fu mbokk mën a nekk mu jàllale ko sa morom ñu xam ne lii loo xam ni man ci jàlluwaay bu gaaw la moo tax nu fas yéene koo indi fii ànd ko mbokk yi ngir mën cee jaarale mu mën a jàll ci fépp ci bitim réew ak biir réew mi. kon sof samay kàddu ci ni ko mbokk yi waxee rek ab woote la boo xam ni 28 décembre la fii ci Touba Risson di ci woo mbokk yépp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn bàyyiwunu ñenn liñ ko bëgg a defee mooy ànd kook dëkk bi yépp waaye ànd kook tund wi yépp ndax mbir la moo xam ni kenn rek mënu koo taxaw waaye dëkk bi rek itam xëy na mën nañ cee tut waaye dañoo fas yéene ànd ak tund wi yépp waaw tund wi yépp fu fi kilifa nekk muy góor di jigéen ñu ngi lay woo di la tàllal loxoog loo ci mën a def saw ñaqet nga dugal ko ci ñu àndandoo defar bis bi ndax bis bi mi ngi bëgg am ay at waaye ren dañoo gën a bëgg at mu jot rek dañoo bëgg mu faw xa rawatina ren gi nag ren doo bëgg mu gën a faw xa yi fi jaaroon ndax loolu mooy mbirum Serigne Touba mu tànki gannaaw tànki kanam rek lam kon loolu moo tax waral woote bi noo xamee ne rek nag noonu buñ ko defee rek bis bi dana gën a féete kaw rek mbokk yaa ngi ciy waxtaan bii rek réunion nañu mbokk yaa ngi ciy waxtaan ñu ngi koy jàllale ñu ngi ciy dugal seen alal ngir bëgg noo xam ne rek buñ ko defee bis bi dana gën a kawe njort loolu lañ ci jublu ngir tey niñ ko fas yéene defee mooy ni ko kiñ koy defal bëggee rek muy Serigne Touba bu newee ca bis ba nu ñuy def mooy alxuraan xasida la ñuy jàng bu ñu paree waxtaan ci Serigne Touba bu ko defee mbokk yépp dana nu mën a bàyyiwaat xel xam ne bis bi kat wax dëgg yàlla ni ko Serigne Touba bëggi woon rek noonu lañ ko defale nga xam ne ku ca ñëw rek di nga xam ni da nga wutee ka ca teewut noonu lañ ko fas yéenee defee alxuraan xasida ak waxtaan ci Serigne Touba ànd ko mbokk yépp fas yéene leen la bernde la nag ci sunu ñaq ak ñaqu taalibe yépp ba ngoon jot kon ñu ngi taxawul foofu di ci woo ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bilaay mina sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk ahlu xasida ñoo ngi soññee suñ bisub xasida bi nga xamante ne nu ko waajal am le 28 décembre bii nu jublu ñu ngi si woo mbokk yëpp mbokk taalibe yëpp man mi nga xamante ni man lan féetale mbirum coordination bi maa ngi si woon mbokk taalibe yëpp te xam ne ni koy waajale yàgg nañ ko waajal bi yàgg nañ ko gën a naan nekk si kër Mor Kànj gi déwoon daaw at yi yëpp ñu indi ko si penc mi ren yàlla def nu dogal ñu def ba médiatiser wu mu gën a yokkoo nii kon loolu mooy wan ni tànk Sëñ Tuubaa amul ginnaaw maanaam kanam rek la jëm kooku ñu si sant lépp man mi nga xamante man lan jokkoo mbirum coordination bi commission yi nga xamante sant leen saa yu nekk ñu ngi leen soññi mbirum culture ñu ngi leen soññi ni ñu ko war a doxale communication ñu ngi ko war a doxale ak yeneen commission yëpp ñi nga xam ne ñu ko doxale ba nga xamante ni bis bi bu ñëwee ku ne da nga si gis sa mbégte am si sant doolu la cofal ci Seexul Xaddim te commission yëpp matale nan loolu la amante ni en tant que coordinateur nu ko si soññe commission bu nekk yaa ngi def sa lépp sa kéemtalaay kàttan pour commission pour mbir mi mën a jag ba tarkal macha allah mbirum xéwale yëpp ba xam bis bu ñu teewee sa bis ba rek ku fa ñëw rek da nga na alhamdulilah sëñ Tuubaa xam ni rek moo man lii ñoo ngi si woo ñëpp di si nuyu ñëpp ziar ñëpp tarkal macha allah ngir gis mën a jag nu fekk fa ak jàmm ak salaam ba le 28 décembre incha allah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokki jullit ak mbokki taalibe yi di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. di jéggalu kàddu yi may yëkkati ci sama kanami jëwriñ maa ngi koy tuub bu baax wante lépp liggéeyal Serigne Touba rek la te kuñ ci woo moom wax dëgg yàlla jaral nañu soldaali weñ ba mu dagg ñi ngi woo sama mbokki jigéen yëpp ci bisu xasida bi muy le 28 décembre incha allah maa ngi ciy woo sama mbokki jullit yëpp mag ndaw ñëpp maa leen ciy woo ñu ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp ñu nuy seetaan ak di ñu déglu yëpp ak li wër Risson yëpp di jël woote bi di ko teg ci loxo sama benn bàjjet mu nekk jëwriñ jigéen ñi mu soññal ñu sama mbokki jigéen yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi tuub bu baax min kulli karimin akramu manam xaadalu takarramu حسن له كلك عن إيماني ولا سم الإحسان للرحمن وعجوه بسكر بلا كفران تخفى لسبهم مع النيران
واجه بشكر بلا كفران تفارس به مع النيران. هذه سيسالم